asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaw sëriñ Abdul Xaadir maa ngi lay nuyu di la sa jàmm ak sa jàmm yaram di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbooloom rasul irada numéro 2. waaw xam nga olof dafa wax ne mbéjum gémmiñ borom moo koy fayul boppam. ay organisation droit de l'homme ak ay yooyu yëpp ngay gis du ñoom ñooy jóg di topp lii. xam nga jamono ji amee ay xale yiñ fetal ñu daanu ñu naan nañ ko autopsie dañ ko enquête ma ne waaw kan mooy autopsie kan mooy enquête kan moo war a autopsie kan moo war a enquête bu fekkonte ni yow nit ki dafa génn taxaw fële ab civil taxaw jàkkaarloog moom dóor ko bal daw ne meng ñu di ko wër ñu ne nañ ko autopsie nañ ko enquête mais saa yi kan mooy autopsie ak kan mooy enquête ak bu noppee kan lay jàpp ndax nit dina autopsie am néew pour enquête pour jàpp boppam. moo tax jamono dañ koy wax dama ne ñii dañuy li ñuy wax nii xooluñu ko sax mais saa yi mais kuy autopsie xale ba fetal nañ ko ca Parcelles Assainies daanu na ci dee na ki ko fetal tëni la sol xam nañ ne ci mbooloom buur la bokk waaw bu buur di du autopsie du enquête. li ma waxoon keroog la laay wax tey dafa am ñaari tribunal international mahkamatul adli dawli ak mahkamatul jinaiyati dawliya bii état yi lay atte bii diggante état yeeg ñi ñu boot lay atte yow Abdou Khadir Niang yow dong mën ngaa dem dugal fa plainte ñu woo ki nga kalaame du caagee nag loo xam ne dañ naan ay président ñoo ko lijjanti déedéet nit ñi ñoo war a dajaloo niñ daan def dañoo bëgg cagnotte temps ñu ne lu ngeen di doyee cagnotte boobu ñu ne nangam ak nangam lañ bëgg a def bañ waxee dañoo bëgg a jëndal Ousmane Sonko ab oto du cagnotte lañ ibbi woon dama ne ñii ñu nangul seeni ak ñii ñu rey leen ñii ñu tëj leen ci lu dul yoon ñoom ñoo war a dajaloo nekk mel ne mbooloo ba noppi ñoom ñëpp junni nit ak juróom-benni téeméeri nit yi ñu tëjoon yëpp dañoo dajaloo nekk benn mbooloo ut seen président ut seeni section ubbi seeni groupement WhatsApp ñoom mbooloo moomu buñ dajaloo ba nekk mbooloo nag léegi waa léegi ñu ne ñun de dañu leen ñii daal dañ leen a bëgg a jàppale pour ñu dem cour pénal international wala dañoo bëgg a dem ci mahkamatul jinaiyati dawliya léegi ñu ne waaw léegi ni ñuy def nag ñu ne léegi il faut ñu am ab avocat de ñu ne waaw nañ seet avocat dañuy jël kan nañ jël Ciré Clédor Ly nañ jël ma soxna ña ma soxna kan waa léegi jël nañ Ciré Clédor Ly jël nañ ma soxna kan léegi dañuy def ñu ne nañ ubbi cagnotte 1 milliard lañ bëgg nañ ko teg ci taabal ji Sénégal bu nekk nañ di téeméer ku mbir mi naqari indil téeméer wala indil 1000 francs ñu dajale 1 milliard teg ko ci taabal ji daal di boo ñooñ ne leen nag léegi ñii lañ bëgg jàppale pour ngeen toppi leen seen àq ya ca tribunal yi kowe ya ñooñu dem atteeli ko seen bopp ma daa aqun waraahu taalib buur du tooñ ba noppi wëlbatiku enquête boppam yóbbu ceene boppam dem tëji ko du ko def ñii mënuñoo lijjanti seen mbir mi ci réew mi léegi nag politicien bi moom li mu ciy wékk mooy fexeel ba ma falu man bu ma fajoo bu ma faloo ba noppi laa koy door a mën a faj maanaam moom ak lu mën a xew moom li muy bëgg mooy na falu ba noppi waaw li leen naqar yëpp su ma faloo dana faju su faluwut nag du faju mais non li ñuy def affaire sénégalais yi bu ñu leen ko wékk ci Ousmane Sonko mii Ousmane Sonko politicien la mën naa falu yéeg gars yi nañ ko ci côté mu taxawal leen seen bopp yéen waa Sénégal pour nga ngeen fajal seen bopp li ngeen di faj yéen ko na mën a fajal seen bopp mais keneen du ko faj ñoom ñi ni jàppoon tëj leen ba noppi wàcc leen ne leen defu leen dara kan moo gën a am droit ci topp seeni droit ci ñoom ñooñu mais topp seeni droit buñ ko aj ci palug ma sàmba ak fëlëkug ma demba dañ ko war a fekk sénégalais yi ñi ngi dundee noonu ne seen responsabilité keneen lañ koy teg ñi naan dañ seeti Alioune Tine waaw droit de l'homme ñi ne nañ dem seeti kii ñi naan déedéet ginnaaw dégâts yi am na ci réew mi na président bi woote enquête ñu def autopsie xam ñu ko def loolu dara du sottil dara liy sotti bi mooy ñi ñu xañ seeni àq ñoo koy laaj réew mi taxaw jàppale leen ci financement bu dul loolu tamit moom dara yem. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaw Cheikh Jibril Guèye ñu ngi lay nuyu
la sa jàmm ak sa jàmm yaram di nuyu sëñ Abdou Latif mi jiite mbooloo mi di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ci mbooloo mi rek ñu ngi lay nuyu. waaw Cheikh Ibrahim, xam nga olof dafa wax ne ay waay jàmmi waay, ay waay jàmmi waay. xam nga Sénégalais yi li leen jommal te yéem leen mooy ñi war a ŋàbb seen yar di tere ak njubadi, ñoom ca biir tere gañ ne dañuy tere ak njubadi dañ cey defaale ak njubadi. xam nga wax dëgg yàlla nit ku dem génne xaalis di dem di faj yaayam, nga jàpp ko nangu xaalis ba nangu téléphone am, yaayam a nga toog tëdd di xaar doom ji ko. xam nga am na yoo xam ne bu ma leen waxee ne man bu ay amee damay noppi, man sama xol daf maa jege. loolu mooy sama problème. mais xam naa ne daal xam nga jigéen ju jur doomam ba mu xëy toll ni ñëpp, mu am ci moom yaakaar, feebar tëdd mu ne yaay xaaral maa ngi dem, ma dem retiré ci xaalis bu ma la faje. yaay toog di xaar doomam furaas daldi xëddeen, nga jël doom ji yóbbu xaalis ba, jël téléphone ba. yow doo criminel, yow doo tooñkat, yow ci yoon nga nekk. mais ki nga xam ne la yàlla wax ne moytu leen fit musiba boo xam ne bu dikkee di yem ci ñu doon tooñ képp, lool la. waaye wax dëgg yàlla ak loo am la naqari, ak loo mer ak loo tiit ak loo bëgg nguur, ak loo ko ragal ñàkk ak loo def ak njuba di ragal ko la topp, yow war ngaa teelu ci lépp looy def. waaye falax fulax joo xam ne kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lu mu doon. ñu jàpp ci kaso bi yóbbu leen, waaw liñ mën a wax rek la ñuy wax, ndax góor du wax léppam, te kenn ku ne bëgg na ku la respecté. am nit ki di ko def loo xam ne ba muy dee du ko nettali, day noppi rek, day noppi ba yomal xiyam ba nga dajeeg moom ci seen ca sa borom, bis boobu ngay xam ne def lu bon baaxul. te yàlla du leen bàyyi foofu de. ma daa aqun wara u taalib. Sénégal yi liñ leen insistis bi ñu leen teg nii, buñ taxawee ci bëgg koo dindi, mën nañ koo dindi de. waxuma la dindi ko ñi ko fi def jóge fi rek de, mais teg leen ci yoon bañ xam ne ay nit leen comme yeneen nit yi ci des. teg leen ci yoon bañ xam ne doole jiñ doon jaay nit ñi leen ko jox. lu amul loi amul, luñ mënta atte amul, ku rëcc ci ñëpp amul. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaw, waxtaan wi nga xam ne moom la mbokk mi di expliqué ci émission bi ñu doon def, xam nga xaanuun maanaam loi atte, ñi ko jàng ba xam ko ñoom rek ñoo mën a xam poqatal ya fa nekk ak làqatukaay ya fa nekk, ëkk yi ca nekk ak pakk yañ cay def, ñoom rek ñoom ñoo ko xam. waaye li mu wax ne fii ba déwén élection mën na fee bañ a am, loolu mooy dëgg. fii ba déwén élection mën na fee bañ a am. waaye nag boo ko waxee nit ñi duñu ko setantal. la ma leen waxoon ca njëlbéenu palug Macky Sall ga, ba ma leen waxee ne Macky Sall ki juróom-ñaari at lay toog, am na ñu gëmoon am nañu weddi, mais bañ demee ba ca biir Macky Sall lu mu toog di juróom-ñaari at la toog. dafa am yoo xam ne ci loi ay galgal yu dul jeex du xaaj la. waaye ba ma ko waxee nit ñi dañ maa weddi, mais lii nii li ma ci xam ñi mu ma ko wax. ndax nit ki bu fekkente ni dafa bëgg a nekk ci ay njuj njaaj ak i tappale, te nekk ci barab boo xam ne bii
mënoo xam ca la mu ne te yow fi nga nekk loo xëy mbaa nga gonte xam na ko danga koy moytandiku waaye ah am na yu bari yoo xam ne yi doo ko wax da ngay noppi rek xam li nga xam nit ñi di coore nga noppi waaye ba nga xamee ne Macky Sall nee nañu yéeg na ñoo dañuy def référendum dama leen a waxoon ne bu ngeen defee référendum indi Sénégal gu yees te xas na giñ ci ab constitution boo xam ne jox na ko droit ci juróom-ñaari at ngay toog te giñ na ko ci kanam nit ñi ñëpp nee na lii na ci téere bi dinaa ko def bu deful loolu yoon dal ci kawam ndax moom moo giñ ci ne constitution bi li ci nekk dinaa ko def te mooy constitution bi laa ba mu giñe woon ba mu leen di wax ne damay wàññi sama mandat damay may sama mandat mënut a wàññi mandat lii ngeen di wax naan ku mënut a wàññi mënoo yokk d'accord ku mënut a wàññi mënoo yokk waaye def ko saa yoo ko mënee kay saa yu ko mënee la koy def waaw day def élection saa yu ko mënee xam nga bu ñu parti profité ko daal di mool gars yi joxe nañ seen i 30 millions 30 millions 30 millions 30 millions léegi ñoom daal dinañuy profité mool ay këyit daal di koy date ci date élection bi te fas ñu ko ci yéene def waaw bu foomee coole ne comboy ñee léegi du fi xej dafa am ay problème yu tax mënuñu ko def léegi nañ ko bàyyi ba saa yu ko mënee def ah waaw buñ ne léegi nañ toxal date bi ñu nañ toxal date bi waaw buñ toxalee date bi te këyit yi xasoon na bind date woon nañ ko ci ba noppi këyit yooyu day dañ koy connecté ci caaf mairie jaaykati caaf yi lañ koy jox ah buñ ni ko joxul kuñ koy jox date nañ ko ci bisu élection bi ba noppi ran nañ élection bi est-ce que yow imprimerie bi nga demoon fay ko mu tàppe la kayit yooyu ba jafal la ko ay millions kayit jalal la ko da nga dem ne ko date bi ma ci defoon baaxut nañ ko reprendre à zéro nga defaraat lu toll ni lii nga defaroon te du ma la fay xam nga imprimerie bi du ko nangu waaw boo ne li ma jot na dajale def naa ko ci kayit yi ba noppi date nañ ko nag ñu ne nga defaraat yeneen waaw amaguma xaalis kenn ngi am xaalis bis te déwén bi xanaa buñ ko watee ndax biir sereen bi dañ ko wate woon wate waale ci problème dépense wate bi xas déjà le coût de ça passé muul nañ kayit ba noppi def nañ ci date bi remplacé changé nañ ko ah léegi ginnaaw changé nañ ko léegi kon kayit yi mënatu la baax léegi lu ñuy def ah dañuy war a moolaati kayit ah mu ana moolaati kayit ah biir sereen bi kat ci lañ ko defoon biir sereen bi dañ cee wate waale woon dépense yi wate bi waaw kon kañ la ñuy amaat budget xanaa bu ñu watee budget bi déwén loolu moo koy dinaa fi toog ba déwén après dinaa fi toog ba déwén waaye yooyu ngay gis doo ko leeral nit ñi da ngay noppi tax da ngay noppi mooy soo ko leeralee dañuy dal sa kaw di coow te yow yaa wax dëgg fii ba déwén bu ko neexee du def dara dul def lu muy def wateel ngeen ko budget ren député yi wate nañ ko boole waale nañ ci dépasse yi nga xam ne moo di dépassé wate bi ah ñu ne léegi dañuy wate duggi nañ duggoom wate ba teg ko ba togg nañ ko ba yekk ba lekk rek des ñu ne tey duñ ko mën a lekk ak kan lañ ko mën a lekk ak yàlla xam mënut a yegg booba ah yéen a xam bu seen togg foroxe ak këpp leen ko ah léegi at bu bees kan la ñu mën a déwén ndax déwén ci la déwén la ñu amaat budget mais loolu ku dafa war nga mën a xam buñ ko fommee ren déwén la jëm ndax li tax déwén la jëm mooy saa yu ko mënee lañ wax ne ci la koy def waaw bu fekkente ni bala ko man ñu jox ko budget te budget ren bi wate woon nañ ko ba muul kayit yi ba noppi léegi budget boobu ñu mootan muul kayit yi dat ba yàq nañ ko kan la ñuy wataat budget déwén kon kay wate bi déwén la jëm waaye loolu doo ko wax nit ñi tax soo ko waxee nit ñi col ne comboy am réew dina egg foo xam ne la koy résoudre soo ko waxee dem kaso ba da ngay noppi man de gisuma fu ñu fi mën a watee fii ak déwén gisuma ko de te waxoon naa leen ci njëlbéenu palga ne leen gisuma fu ngeen mën a fexee ba du toog juróom-ñaari at te gisuma fu mu mën a def ba du toog juróom-ñaari at te beneen point gi ci biir boo xam ne maa ngi ko xam mais maa ngi noppi deuxième maanaam Sénégal gu bees gi Macky Sall tabax nga xam ne mi ngi ko tabax gannaaw référendum def constitution wu ñaari mandat 5 ans mais waat na ne dinaa def li nekk ci affaire bi mais ñoom ba tey dese nañ fu ñu leen mën a maanaam ba tey ñoom dese nañ buntab jaarukaayu tappale
loolu moom bu leen ko sax xalaat waxuma la benn at de mais di ñoqali ba mu nekk atam mandat sax am mandat sax bàyyi nañ bunt boobu noonu mais ku xamul droit doo ko xam am na ci yoo xam ne yi moom yàlla rek moo nu ci mën a génnee yàlla rek moo nu ci mën a génnee ndax nit ki li nga bëgg soo ko amee ba noppi jëratul ngay sonn bu ñuy génne xale yi sànni ci biti kay war ngeen a xalaat di tax ñuy génne xale yi sànni ci biti fexe nañ ba muul nañ këyit yi ñu war a watee ba noppi muul nañ këyit yi ñu war a watee ba noppi date nañ ko ci bis ba ñu war a watee fexe nañ ba fomm ko luñ moole kayit yi budget la budget bi dañ koo wate ku ko wate assemblée ko wate kañ la ko wate woon da ko wate woon pour atum ren mi kañ la assemblée di waat bi kañ la assemblée di watewaat budget déwén kon kay mooy wate bi déwén la jëm ndax foo jëlee kayit yoo wate def ko saa yoo ko mënee déwén laa ko mën bu ko constitutionnel ne def ko saa yoo ko mënee mu ne budget ren bi kat dèjà duggoon nañ ko ay kayit ba noppi kon déwén la budget bi jëm kon wate bi déwén la jëm